tiis ak naqarati ci yéenekaay yi ginnaaw bakkan yu rote woon géej ca wakaam ci tukki mu jaarul yoon dawal ak dawalin wu jaarul yoon nit defati na jéyee démb ci tali bi ñaar fukk ak juróomi bakkan rot ca diggante Louga ak diwaanu Ndar observateur xëy gaaral listab ñi ñàkk seen bakkan ñëwaat it ci jooyi gune yeeg xol yu tooy ak sago gu ñu tàggool ñi nga xamante ni ñoo rëcc ci jéy ji di rescapé yi source aané maire bu diwaan gi di mairie ca Podor xamal na ko ne gën caa gàtt ñaar fukk ak juróomi bakkan rot nañ ci accident bi ci yéenekaay bi gendarme yi ne pneu woto bi ci boppam ñoo baaxul woon ba mën a daw ci taw moo waral it bis bi daal di tarxi saaraan dal ci garab suñ ci tegee nag wote yi nga xamante ni ay xotti wote lay doon moo waral sax bi jéey ji amee ngeen gis juugu weñ gu nu dajale accident bi am deret yu bari tuuru ci ñu teg ca l'hôpital boo xamante ni tanewul wote ba ci direct ñëw suñu jàng ñàkkum scanner service accueil ak urgence bu jaarul yoon banque de sang di fu ñuy mayee deret it bu doxul nam ware yéenekaay bi ci weneen wàll di laaj ana 23 ñaar fukk ak ñetti mesures yi nga xamante ni nguur gi jëloon na ko ngir dakkal mu ne deret yu tuuru ci tali bi les échos gis ne lu ëpp tuuru ca nag accident démb bi booy tolloog ngeen saax ci Louga ëpp na kenn ci ñi rëccee ci accident bi ne chauffeur bi ci boppam moo doon xelu yu jéggi dayo wote bi rëcc ko maanaam contrôle véhicule bi ci yéenekaay bi monsieur le ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome di ci xamle it ne boo jàngee carte grise beeg wote bi la mu war a def ci lim ak la ca nekkoon dëgg ëpp na am na surcharge ak fukk ak juróom-benn client Sud Quotidien ne na woon foo woon rek ci tali bi ci Sénégal ci démb nag li ci gën a métti mooy ñeenti gone yi ci ñàkk seen bakkan ci accident boobee la tribune ñëwaat ci limëb ñi faatu surcharge bi yéenekaay bi laaj ana mesures yi gouvernement bi jëloon bi jéey ju ni mel di am ca 6 kilos Bougane Gueye Dany ci yéenekaay bi ne yëf yi day dem ba nduru sax ne kilifa yi dañ caa jéemul dara président Macky Sall moom ñu jàng ci yéenekaay bi ne ginnaaw bi mu ko tiisoo jaale njaboot yi mu ngi sàkkuwaat ci ñëpp rek ñu boole ci yëf yi mooy toog fàggandiku yéenekaay bi di réew mi ne jéey jeneen juróom-benn weer ginnaaw jéey jëwoon ci 6 kilos ca nag même cause même effet maanaam li koy faral di waral mooy wéy di ko waral ñuy dundit mitit yi nga xamante ni ñu ngi koy wéy di ko dund yéenekaay bi di l'info teg ca ni ñu ne ngàmm nag mel ni yëf yi daa mënu woon a ñàkk maanaam jéemun ca dara fatalisme coupable le quotidien ne aw naqar dëgg lañu amee ca île Amorphile bi nag ndax bus bi ñu duppee woon air Jude Jaabe moo saaraan këpp ci booy tolloo ngëñ saax talaata juróomi waxtu ci ngoon la bawoo Jude Jaabe yàpp ñeenti client ginnaaw ab alt ca Dungeel yàpp fa juróom-ñaari client yeneen jël yoonu Ndakaaru bi jëlaale yeneen di client yu village yu île Amorphile bi naka noonu it ñenn ci ñu bawoo woon Mauritanie ca pété la feese ñu ne la desoon as néew ci place ñu ne ay client yi bokkee ci kiite ak Sinthiou jonge daal di ko jël waaye dogalu borom bi subhanahu wa taala daal di yegsi nag démb diggante 7 heures ak 8 heures ci booy tolloo ngëñ saax yéenekaay yi di enquête ak Le Soleil yëpp nag xamal ñu lu jëm ci wàllu blessé yi ni état bi mooy jël taxawu gi maanaam paj meeg yeneen wàllu tukki mi ci anam yu dëppawul ak yoon source aané ginnaaw réew Maroc Sénégal mooy ñaareelu ëpp sëlëbe yoon bi nga xamante ni fi la ndaw ñiy déparé ñoom aji tukki yi nag di ndaw yooyee yéenekaay bi ñu waat ci musiba yi leen di faral di fekk ci traversée désert bi tàngooru mitti aw mar naka noonu ay addu kalpe ba ci ay kidnappé su dee biir géej moom ñenn ci ñoom ñuy faatu ci yoon wi ñuy faral di jël seeni néew di sànni ca ndox ma rax ci dolli lu seer la ñuy fay nag ngir jàllale gi observateur moom dellu si ci ñuy delloo see Dakhla juróomi doomu Sénégal am ci ñoom ñu feebar am na ca koo xamante ni moom AVC la am mu ne daal di jaay bagaasam yëpp tegu ci yoon wi te it dafa mel ni noppeegul ngir ballu ni mel keneen nepp aji tukki di daaguwaale jàngoroy jabet di wax moom la mu daj nepp coono ci yoon wi am ci it ay seede yu tiis di ndaw ñoo xamante ni dañuy mujj faatu ci yoon wi ba duñu am pexe beneen lu may jël seen néew sànni ci géej ana lii lépp lu ko fi jar Maguette Gueye fondateur car rapide prestige ci le mandat ne état bi ci boppam moo dekkilul yaakaar ci ndaw ñi l'état ne fait pas rêver la jeunesse dañuy des ak ndaw ñooñu ak ñenn ci ñoom bokk ci 22e promotion projet Young African Leader Initiative yàlla di promotion bu nu bàyyilee ren star planétaire bi di Youssou Ndour observateur ne démb la woon xew bi ci ngoon ci Césac yéenekaay bi dellu si ci kàddu yu am solo yu mu fa jël moom parrain bi président Youssou Ndour di sàkku ci gune yi ñuy yëkkatendoor di tegandoor maanaam boole seen doole yépp ngir lenn li rek njëriñal Afrique projet boobee nag président Youssou Ndour doon parrain bi ren ñu fàttali ne atum 2010 la ko président Barack Obama taxawaloon ngir ñuy waajal jeune leader yi ngir ëllëg ñu mën di dékkuwaat di naa ko tërëdeem maanaam doon njiit yu mat njiit